lan moo tax nga bañ ma. tuuti nga pour xam ko sa baay day ñëw moo tax nga toog sama kanam tey di raj di wax gauche droite sooy wax ak man danga bëgg sa loxo nga wàcc ko ci suuf. Maya man ngay jaay bandi lu maay sa ndey maa la jur ba dangay jaay capable ak coupable maa la gën a capable maa la gën a coupable maay sa ndey maa la jur wala maa fàtte te wax kooku yeggaguñ ci. yaay booy li ma la wax laaj naa la ko nee naa la tontu ma ci li ma la wax moom mi si tontu sam pap buy ñëw dinañ ko régler. waaye Maya est-ce que man xam nañ man lay waxal d'accord sa baay day ñëw moo tax nga raj na fi mbay laay woo. alors na fi mbay kaay nga wuyu ma maa ñëwal léegi ok waay. yàlla la. na fi mbay waxal ak sa doom. kan. Maya. lan moo xew. na fi Maya nga may bëgg jaaxal. fii la nekk sànq ba tey di ma poser ay questions yu ma mënta tontu. Maya. waaw Maya kañ lam fi. ah ba mu xamee ni papam day ñëw ba léegi tey lu ma waxal fii da koo fàtte. ah. di ma xool nag ci bët di ma yooxu naan ma yaay di ma bëgg nga tontu ma. Maya sama doom. Maya dem na ba ni ma sama boo ma woo tontu sama papa bu ñëwee dinaa la tàcc. allahu akbar. mais man kër gi man monsieur Diama Coumba Sène man dama fi jaaxle daal. ayaa lan la man damaa nekk ci kër gi nii di dox rek mais ba léegi ni man comprendre ma exact kër gi lan moo xew lan moo xew. Maya kañ lam fit bi kan moo conseil Maya kan moo ko may fit ku ko masse courant. xaw ma papam day ñëw day war a tax Maya changer comportement. changé na de changé na trop ba di wax ak man di yooxu di wax ci kaw naan ma yaay danga may tontu lu tax nga naan ma sangul nga def nangam sànq mosoo ma ko wax lu tax muy waxee man. dinaa waxtaan ak moom mais yow tamit changer sa comportement bi moo gën paate di ñëw di la fekkee ak nii changer. Aya changer sa comportement. man comportement lay changé. bii nga yor neexuma bi ma ne la paate day ñëw ba léegi nangoo toog nekk yaa ngi paniqué yaa ngi tax yaa ngi def lu nekk lan moo xew. Aya na fi bu dëgg neexee rek sama rax nga sama xarit nga waaye boobu ba léegi maa ngi lay fen paate mi nga may wax mu war a ñëw xaw ma kañ laa ko gëj a dégg. kañ nga dégg kan c'est pas vrai kan loolu dafa mën a nekk. paate ban yàpp la ñu yàpp ba takk ñun ñaar ñëpp teg la fii man ma koy dégg 24 heures sur 24 yow doo ko dégg lan mooy loolu. xaw ma lu xew de waaye gëj naa koo dégg yàgg na trop mënuma la wax kañ nag te bëgguma laa fenati. yaa respecté woo ma nag parce que yow mënuma man lu ma nekk man na fi mbay nga taxaw yow ngay nëbb li pendant tout ce temps man nit ci biir kër gi waxoo ma dara paate ban yabaate la yabaate bay def li na fi sama ndawle nga sama rakk nga am na loo xamante ne góor sax mënu koo wax mais paate gëj naa koo dégg moo tax ba ma xamee ni paate ngi ñëw ba léegi ma changé. te xamoo loo ko def dina ma fekk fi paate dina ma fekk fi bu dee daa takk ñaareel moo tax mu jéng man duma ñaareel boo xam damay ñëw di puus aawa de bàyyi ko ba mu fekk ma fii. Junior bëgg naa nekk ak yow torop mais dafa am lu ma jaaxal. lu la jaaxal. wax ma ko. dama dégg ni Biba sa ex la. Biba foo déggee loolu. Biba moom ko wax te ñu ñaar amuñu benn bopp. lii nag mooy Sénégal bukki yàppatul bay bay di ko yàpp dana ko caq Biba muy wër di duul di wut lu muy nettali di fen te man Junior ma am lu ma mën a wax ci moom te waxuma ko.
gis nga bii ba man ak Elimane ñoo bokk benn jour bu ñu ko xam dem Magicland dajee fa ak moom yaa ngi comprendre Elimane jël numéro am ma jël numéro am mu woo ko doxaan ko ci benn jour ma woo ko doxaan ko ci benn jour ba tey jii may wax ak yow ba tey Elimane xamul ne sax man woo naa kii di bii ba ma xëy un jour rek gis mu takk ko mu sëy ci biir kër gi nii laa ci am nii lañ ci toll. kon yow su ma la déggee bu baax da nga bëgg a wax ni Biba nobul Elimane. mais Biba bëggul Elimane parce que ku xool ni muy doxalee nga xam ne kii bëggul Elimane ndax kat nit boo ko bëggee lépp lu takk ci moom da nga koy bëgg rawatina ay waajuram ndax lu fees ci xol lu nekk day feeñ ci jëmm feeñ ci ay jëfin te ku gis Biba ni muy doxalee nga xam ne daa am lu mu bëgg rek waaye du mbëggeel toog fii naan Biba amul benn importance li am ba des mooy man bëgg naa la ba pare te tawuma ci yotaa lépp loo xamante ni neex na la ci man dinaa ko continuer di ko def lu la neexul ci man dinaa ko bàyyi loolu la. baax na problème dégg naa li nga wax léegi yow suba yónnee ñu maye ci nu mu gën a gaawee. ah bon waaw. loolu moom neex na lool te xam naa ne waxatu bu dajee gëstu lay doon ndax lu ma bëgg la. jeex na. amul problème maa ngi dem. ok merci. thank you Junior. allo. Ouzin. dem na ñëwal. ana mu dem na loo am ci moom. kon yow su ma la déggee bu baax da nga bëgg a wax ni Biba nobul Elimane. mais Biba bëggul Elimane parce que ku xool ni muy doxalee nga xam ne kii bëggul Elimane ndax kat nit boo ko bëggee lépp lu takk ci moom da nga koy bëgg rawatina ay waajuram. maam Bousso billaahi wallaahi wa taalaahi maam Bousso suñu yaay bu ñu baalul àq billaahi wallaahi wa taalaahi ñun ñëpp ku ci dee safara nga jëm. kenn du dem safara doomu xaram bi ñëpp xam ji ko. mais maam Bousso ñun nan la ñu mën a dofee à ce point nan la ñu mën a naïve comme ça ba Biba nekk ci kër gi dëbb kër gi def fi lii yëpp Biba toroxal na fi sama yaay lii yëpp kon. ñun kenn ci ñun yëgul maam Bousso ñun ay doom yu bon lañu sama yaay wax na ba sonn Biba mooy doomi xaraam dëgg. doomu xaraam bu mag foo koy natto rek mu ngi ci moom bu mag a mag nag waaye yow na leen seen naqar dëddu ndax man plan A bi jàll na ci man plan B bi kay moo des yow ak tonton Mbaye. maam Bousso na sa xol sedd yow daal jaajëfati rek sax laa lay wax maam Bousso li la warloo woon yëpp def nga ko te wane nga ne nag nii rek la mbokk mën a taxawee mbokkam te bu méttee ba metti sa mbokk rek mooy taxaw te lu dagg lu ne nag moroom ba lay fekki def nga li nga waroon a def lépp Biba nag ñun la ak moom dina xam ne ba suñu yaay ba mu ñuy jur di sonn ci ñun moom xëyul gontul waaye tey lay xam ne tey la lépp di leer. tey lay lépp di jeex sax ndax ñun ñett leen te ñaar mën kenn ndax ñett du bare man nag lii laa si mënoon. maam Bousso jërëjëf merci yow def nga lépp. waaw maa leen woolu woon pour ñu waxtaan ndax war ngeen xam ni Sénégal Paris dafa mel ni Dakar Mbour ndax bi may dem
yow laa bàyyi doon sama kër yaakaar naa su ma ñëwee war nga ma rendre compte ne ma lii laa def sa kër nan nga téyewoon sama kër Maya. Daddy. nga fi laaj wala. excusez-moi. Pathé yaakaar naa ni jàmm rek laa téye sa kër ndax xale yëpp nekk nañ ci jàmm Nafi Mbaye mii toog mën na ma seede dëgg la. jàppewu ma ko ujju rakk laa ko jàppee léegi lan nga bëgg ma wax lan laa téye woon sa kër lu xëyee Dakar mën na yendu jooy Paris amaana am na luy xew Dakar sax waa Dakar duñ ko yëg waa Paris yëg ko yëg naa lépp dama bëgg nga wax ma nan nga téye woon sama kër sama njaboot noo leen jàppee woon dama bëgg nga wax ma nan nga jàppee woon sama kër Aya. Pathé lan laa jàppe woon sa kër ci lan ah Pathé lan nga bëgg wax foofu lan laa jàppe woon sa kër ci lan Aya nan nga gérer woon sama njaboot laa la laaj dama bëgg nga tontu ma. jàmm ak salaam Nafi Daddy gis nga Aya mi comme li mu wax mu suñu xuloo mu suñu xeex mu suñu werante man ak moom daf ma téye samay rak ñun ñëpp ci jàmm lañ nekk Biya moom mi nga xam ne mooy caat ànd na ak Rose dem sa kër yaay biir semaine bi lañ dem Rose mi ngi fi woon ñoo ngi woon ci jàmm ba Maya nag Maya lan. Maya aussi tamit moo ngi ci jàmm Maya moo ngi si jàmm. Nafi est-ce que xam nga ni sama kër lépp lu fi xam naa ko yëg naa lépp. te Maya di ko torturer comme xaj comme ku mu jurul. déedéet. te Maya di ko def mais xaj sa boo ko yoree doo ko torturer waxtu balaa sa doom boo jur. malentendu la waa déglu ma expliquer. ah déglu man ma expliquer la peut-être man moo la waxee di ma comprendre. Nafi Mbaye da ngay fen léegi yow. da nga ma yar ci. non ndax yaa ngi fen. non Daddy fenuma. moom xam na li ma ko wax yow xam nga li ma la wax. Maya dafa doon nekk di am ay notes yu bon léegi un jour yaayam daf ko doon corriger une fois seulement la am amaatul. mais Nafi nan la Maya di amee note yu baax ku ñu mayul jàmm mayoo ko salaam doo waxtaan ak moom est-ce que xam nga ni fii lépp lu fi xew xam naa ko sama kër gi lépp lu fi xew lu yendu fii fanaan fa ma nekk lépp yëg naa ko yëg naa lépp ay baax na. Aya man comprendre lu ma dem Pathé kan moo ko war a wax li xew ci kër gi kan moo ko war a wax. Nafi Mbaye dama ko xam man fu mu jeex nekk damaa jaaxle est-ce que du Maya moo ko wax. déedéet Maya du def loolu Maya dafa am téléphone Maya fan lay déggante ak papaam. ah jaaxle naa de jaaxle naa trop. man maa la gën a jaaxle man Mbaye wuy ma Pathé mii ma gis meram bii ma gis musuma ko gis ba ma ko xamee ni may doxaane ba ni may takkee léegi nag il faut que ñu régler solution nu mu gën a gaawee le plus rapidement possible ñu mën a régler problème bi mu jeex sinon dara du baax. ban solution Nafi Mbaye ban solution.